asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñu ngi lay nuyu baax di la ziara di la baalu xaq ci ziar baal yàlla ko yàlla boole tabarakallah tur bi Alaaji Ndoy la tabarakallah mouvement bi bañ ko créé daaw moo nekkoon suñu première sortie bu ñëw gàmm bu ñëwee daaw ñu def fi ay innovation yoo xamante ne def lu mel ne ay ndox jox ko jaamu yàlla yu ñu naan c'est des inputs ak ci naaj bi tàng bi tabarakallah indaale suñu éclairage géant tamit en plus ci tente bi ba ñu ci guddi gi tamit ba ñu waree def cérémonie bi sëriñ foofu ndox yeeg yooyu noonu nag jàpp ci organisation yi ren nag ba ñëwee dañoo yokk suñu innovation ndax ren ba ñëwee dañoo indi ñaari projection ndax daaw benn lañ indi ren ñu yokk indi ñu def ko ñaar ndox indi nañ ko tamit en plus yokk ci tamit li nga xamante ne mooy ñam mooy ñi nga xamante ni ñooy nekk ci mbedd mi di jaay ak ñi nga xamante ni ay doxandeem nañ ñu jox leen ñu ñëw ñi nga xamante ne gàmm gi leen tax a jóg Serigne Alpha Ahmed Thiombane moo leen tax a jóg ñu jox leen ñu lekk ba suur naan ba mandi tabarakallah mun a teewee gàmm gi bu baax loolooy innovation bi nga xamante ne indi nañ ko ren tabarakallah moment bi lu ko tax a jóg dara taxu koo jóg lu dul yokk mu waa kër Maam Alpha Ahmed Thiombane kese mu jëm kanam ndax dara ñoo ñoruñu lu dul Serigne Alpha Ahmed Thiombane ndax bio moment bi être au service de Maam Alpha Ahmed Thiombane la tabarakallah dafa ñu leneen jurubuñu leneen leen taxu ñoo jóg lu dul yëkkati kër Maam Alpha Ahmed Thiombane ba monde bi ñëpp di ko yëg di ko dégg xam ni Maam Alpha Ahmed Thiombane du kenn ci sëriñ si fa tabarakallah te liggéey na loolu kër Maam Cheikh Sidi El Hadji Malick looloo waral mouvement bi ñëw yëkkati kër gi mu jëm kaw loolu rek moo ko tax a jóg non liggéey bi yombul liggéey bi xam nga liggéey bu toll nii ku koy liggéey xam nga lii yombul waaye nag da di booloo mooy doole ndax ñun ñëpp ñu booloo rek liggéey bi day ñëw yomb dañoo doon booloo nekk benn say te ñi fi nekk ñëpp pas-pas tax leen jóg looloo waral liggéey bi xaw a facile si ñun ba tax na ñun ñëpp duñu jógee ñëpp dañuy jugandoo dóorandoo looloo tax mouvement bi ñëpp ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp di leen gërëm ñu nekk ci mouvement bi ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm ndax gis nañu ren pas-pas yi ñu def pas-pas ndax ren pas-pas moo ñu fi indi pas-pas ñi fi nekk ñëpp ren pas-pas moo leen fi indi pas-pas moo tax tey innovation bii nii génn ndax nit boo nee diw laa gëm diw bi laa gëm te gëm bi nga yemale ko sa làmmiñ rek yaakaar naa lii doo ko mën bu doon gëm bi yëpp lépp sañ alpha ci gëm si làmmiñ rek kon lii lépp duñ ko am kon nag pas-pas la ndax bëgg ci xol la ndax ñun ñëpp dañoo bëggee ci xol ñun ñëpp ànd booloo doon benn moo waral innovation bii nii am kon ñu ngi leen ciy sant ñun ñëpp. waaw fa tabarakallah mouvement bi day dox ci bi nga xamante ni bu defee gàmmu ba pare bu ñëwee di def AG bu defee AG à chaque membre day corriger 1000 francs chaque membre corriger 1000 francs mouvement bi dafa yaatu dem na ba nekk à l'extérieur Mali Maroc ba Italie yëpp ñu ngi ci biir mouvement bi te ñun ñëpp seen participation day dox loolooy fond mouvement bi fa tabarakallah à chaque mois dañuy corriger chaque membre day corriger 1000 francs que chaque membre 1000 francs moo 9 mois yi moo doon 9000 bu ñëwee ba gàmmu ñu def addition def que mën nañ def 3000 que mën nañ def 5000 loolu lañ koy datee mais ren dañ ko def datee ne 3000 mooy cotisation gàmmu gi fa tabarakallah mu fekk si 9000 mu ñëw doon 12000 membre bu nekkoon mën naa ñu ne ren membre bu nekk joxe ne cotisation 12000 francs ak plus les bonnes volontés y a des bonnes volontés yoo xamante ne dañ koy am di ko dox ci biir mouvement bi ñu ñëw di ñu dimbali ci ndimbalu Maam Alpha Ahmed Thiombane kese lañ koy doxalee tabarakallah mouvement bi fonds yooyu day am di ko doxandee mooy waral lii muy def yëpp ci fonds yooyu yëpp ci loolu lañ jógee incha allah. kon innovation bi mu indi ren mooy li ma la wax sànq mooy projection bi nga xamante ni indi na ko daaw ren mu yokk ko def ko ñaar ak li nga xamante ne mooy ñam yi nga xamante ne da koy jox pour servir ko doomu jaamu yàlla yi nga xamante ne ñu ngi ci tànd yeeg ñu nekk ci mbedd bi di jaay ak ñoom ñëpp innovation bi nga xamante ne moom la indi ren mooy loolu la indi te déwén incha allah bëgg na indiwaat beneen innovation boo xam ne day rawlu chaque année rek innovation yi day yokk chaque année day yokk incha allah loolu la ñuy ñaar yàlla ñu yàlla defal loolu ci barke yonent bi sallallahu alayhi ci barke sunu maam Alpha Ahmed Thiombane incha allah.